waa Ndindi Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindi Média. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di am mbégte kontaan bu baax ci bàyyi xel gi ngeen ñi bàyyi xel ci Zikroulahi TV seen émission ëttu jàngkat yi di am ci Zikroulahi TV muy seen boo xam ne jàngkat yi ak moom sikarkat yi ak waxtaankat yi ak sëriñu daara yi ak mboolem koo xam ne soxla nga Zikroulahi TV bés bu ñu jokkoo mën nañu waxtaan ba déggu ci kàddu ñoo defal li nga bëgg te lépp nag day jëm ci li nga xam ne moom moo ëmb ci Zikroulahi TV ak leneen lu ci aju. tey nag seen émission Zikroulahi seen émission ëttu jàngkat yi ñu dalal jàngkat bu mag ñu koy wax Serigne Mounirou Mbaye mi ngi fii ci diwaanu Tindodi 5 moom lañ fas yéene seq moom waxtaan ci ëttu jàngkat yi fas yéene ko bàyyi mu daal di nuyoo ak internet yi ñu bàyyi xel Serigne Mounirou Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziar salaamaaleykum. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñu ngi nuyu mbooleem ñuy siifar jotaay bi di ci jiital sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaan sunu borom yàggal ko fi wéral ay cëram barkeb xasaayid yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi di nuyu mboolem ñuy siifar ñëpp rek leen ñaan Sëriñ Tuubaa sama kàddu fekk leen ci jàmm. jërëjëf Serigne Mounirou Mbaye ci nuyoo ba am solo boobu noonu la ñuy def ziar bu baax Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu tànn ak wér am mi nga xam ne mooy xalifa général des Mourides di ñaan baax suñu am di Khady Fall xalifa général de Baye Fall suñ borom yàggal ko fi lool te li ñu yéene ci liggéey bi suñ borom defal leen ko te dëbbu leen kàttan ak wér barki borom Touba barki maam Cheikh Ibrahima Fall buñ bëggoon a xam ci gàttal kan mooy Serigne Mounirou Mbaye lan la nañu Mounirou di wax. waaw kay Serigne Mounirou Mbaye nag. buñ ko bëggee xam mooy Mounirou Mbaye xasida. Mounirou Mbaye xasida. waaw kay. juddoo dëkk bi ñu naan Touba Kane Gassane. Touba Kane Gassane dëkk Sëñ Thierno Kane la Sëñ Thierno Kane moo ko sanc waaye nag dañoo yoroo fee ca Daaru Kane. nekk fa ca daara ja ba suñu borom dogal suñu jóge fa. jóge fa ñëw fii Touba. jàng métier maçon. boole ko xasida yi. ba fii ñu ci toll nii. bàyyiwuñ ko. waaw kay loolu daal mooy sunu kii. Serigne Mounirou Mbaye bi nga cosaanoo foofu nga wax muy Daaru Kane ñëw kañ nga ñëw Touba. Touba nag 2008 laaj ba ma jógee ca daara ca 2008 la. waaw fin 2008. foofu nga dalee jàng. fa laa dalee jàng waaw. fa laa dalee jàng. ku ñuy wax Moustapha Dione. Moustapha Dione moo la dalee jàng suñ Mudu Sëy. daanaka suñu njàng ci moom la ko yàlla dogale. suñ Mudu Sëy. moo doon jëw ñu daara ja. foofu nga jàng ba wàcc. foofu laa jàng ba wàcc waaw. depuis quand nga ñëw Touba ma xam lépp foofu laa ko xamee. foofu nga commencé jàng xam-xam wala. foofu laa jàngee xam-xam waaw. foofu nga waaye bi ma ñëwee fii nag damaa continuer waat jàng xam-xam. daal di jàng xam-xam. bi nga ñëwee fii depuis 2008 nga wax ne moom nga ñëw Touba. waaw bi nga ñëwee Touba fii ngeen nekk ci Tawfekh foofu ngeen nekk. waaw Tindodi 5 waaw. foofu ngeen nekkoon. foofu la nekkoon waaw bi nga ñëwee teg lan nga continuer di ko def. maçonnerie waaw ba léegi ci laa nekk. ba léegi ci nga nekk. ak jàngum xasida mi. kan moo la taamul métier bi. sama baay ma ko taamal. sa baay moo la ko taamal moom da cee nekkoon wala. déedéet nekk ci woon de. dafa amoon xarit bu ko doon def mu boole la ak moom. wala yaa suwaa ne nañ ma dugal ci maçon. moom kay bi mu nee maanaam loo bëgg a jàng dama ne ko loo ma tànn rek loolu laay def. loo ma tànn rek baax na. waaw loolu mu tànnal la maçon bi nga ne baax na. waaw booba tey yaa ngi ciy gis sa bopp. booba tey maa ngi ciy gis sama bopp. kan moo la jàngal métier maçon. ku naa Ablaye Sarr. Ablaye Sarr. waaw moom moo la jàngal métier maçon doomi Baye Balla Sarr la ku ne xam na ko Touba Gueye Mbind. moom ngay àndal ba léegi wala. déet àndatuma ak moom nag ndax beeru naa fi mu toll nii. léegi beeru nga. léegi patron nga. patron la waaw. jërëjëf Serigne Mounirou Mbaye jërëjëf Serigne Mounirou Mbaye jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu. nga xam ne fi mu dooree fi mu cosaano ba fi mu dalee jàng ba fi mu agsi tey jii ba ni mu ñëwee Touba Ndindi. wala Touba Tawfekh wala Touba Tindodi 5. yooyu yëpp changement tour la. dëgg la waaw. waaw Touba Ndindi. Tawfekh. waaw Tindodi 5. lépp mën nañ ko woowee ndax. lépp mën nañ ko waaw ci benn keppaar gi la. jërëjëf Serigne Mounirou Mbaye nekk ci maçon bi. kañ la commencé njàngam xasida. njàngam xasida nag nee naa la daara ja laa ko commencé. daanaka moo njëkk maçon bi ndax daara ja laa commencé. daara ja nga commencé ndax boobu dañ daa def bu jàngee ba alxames.
dañuy kuréel di jàng xasida jàng alxuraan alxames ak àjjuma duñ jàng alxuraan xasida la ñuy jàng xasida ngeen di jàng àllarba ci ngoon la ñuy jàngaat di jàngoon ngeen ci ngoon gi la ñuy jàng boobu ko doon roy boobu Sëñ Xaadim Gueye laa doon roy nag Sëñ Xaadim Gueye nga doon roy waaw ba tey jii moom lay roy nga nekk di roy Sëriñ Xaadim Gueye lan moo la motivé woon ba nga dugg ba ngay roy Sëñ Xaadim Gueye boobu Sëñ Xaadim Gueye moo fesoon siiw nga ne xaaral ma roy kii wala waaw boobu xamoon jàngam daara moom boobu ku gën a siiw ku gën a kii rek waaye boobu damaa neex tamit ba léegi loolu moo dem ci man parce que dama daa dégg ay baydi yoo xam ne sama benn xarit boo xam ne dama cee mënoon lool li ci doon jàmbaar dama ko daa dégg muy woyantoo ay baydi yoo xam ne ci laa ko mëne woon ba léegi kon kooku moo la dugal ci moo tax nga roy moo tax ma gën cee xeleñ moo tax nga gën cee xeleñ ndax booba ay kaset ak yooyu daanaka ñun boobu kiiwuñ ci woon ndax amul woon doole uti kaset ak yu mel noonu waaw koy waaw booba daanaka loo am caaf nga ko jëndee kon xamut loo jëndee caaf moom muy gën a tal ndax amul loolu daara moom nga nekk ci li nga xam ne moom mooy njàngam xasida mi nga xam ne sa mbokk moom moo tax nga commencé di roy Sëñ Xaadim Gueye waaw moo tax ma gën cee poussé daanaa ko roy nag naka jekk waaye nag moom daal moo la jëkk moo tax nga gën koo ñeme daal gën cee engagé wu ndeysaan jërëjëf kon Sëñ Xaadim Gueye lay roy ba tey jii moom ngay roy ba tey jii moom laay roy dinaa ci boole nag Sëñ Moussa Gueye Sëñ Modou Sëñ Baye Moussa Baye Moussa Gueye lu muy jàng benn lay jàng Baye Moussa Gueye benn lay jàng lay jàng xanaa loolu moom mooy bu ma demee programme boo xam ne man donc maa fa nekk daanaka li ci ëpp nag moom laay jàng waaw léegi da ñuy may ubbee ko ci xasida yi tuuti ñu daal di déglu incha allah eeru Baye Moussa eeru Sëñ Xaadim Gueye eeru Sëñ Xaadim waaw a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim wa inni u'iisuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni a'uuzu billaahi sil wujuudi mina shayaatiin wa xayri juudi ustu bi rabbi sil wujuudi wal xidam min kulli ma yufdi li sallatil xadam wujudu sil xidami wal baqaa'i yasimu kulli min saqaa'i sabat muxalafato tamasula waxat kafaani durra man tamasala bima lal xiyaamu bi nafsi wajab آمنت إيمانا يقود للعجب الله موجود خديم باقي الله موجود خديم باقي له أرادي سبق اتباقي لو تعالى صفات وعد خمسا وستا خددا بالوعد لو تيسيت وأولاها وفت نصيحة ثابتة ومن تفت بعيدها لدينا سميت سلبية عددها ختم فيت آمين يا رب العالمين jërëjëf nga gis ne jamono ji moom yaa ngi dégg Sëñ Xaadim Gueye bu baax alhamdulilah waaw yaa ngi koy dégg bi nga doog a door am njàng di ci nabi comme ni ci ñëpp def waaw amut ñu la wax naan la da ngay sonn rek waaye mënoo fexe ba sa baat dégg Xaadim Gueye wala waaw loolu nag bari woon na ndax yëkkati micro bi loolu nag bari woon na lool ndax jamono ji ma jigee daara ji ba ñëw fii rek waaw nga xam ne dama daa def bu ngoon jotee nii damay génn sama basang mooy foofu nga ma fekkoon noonu laal ko ci ëtt bi noonu ci bayal bu yaatu boobu di yëkkati am na ñu ma daa àndal Sëñ Xaadim jonn sama xarit la ba léegi damay woo ak cant gu muy def fële guy sew waaye buñ daa mas di toog nii yéen xale yi nga xam ne
dañoo xaw a yaree di ko dañuy ñëw di ñu ñaawal ak yooyu waaye teewut nag ñu dëgër cee ba léegi nii jamono ji moom ma nga gisee waaye ab jànkat bu mag la moom it waaw di suñu xarit lool waaw foofu daal jaar nañ fi daan nañ woo tamit fii ci koñ bi daan nañ woo ay jàng yoo xam ne dañ laa jàng ba ci yàggati gone yi xam nga seen réew de rek xëpp suuf ak yooyu ku ne jaar na ci waaye teewut ñu jàpp nag te bàyyi xam ne lu bala na nox ne war loolu moom jaar na am na fuñ ci jaar bu baax a baax daanaka ni suñ xaam ngay di wax ne maanaam lu dul nangam lu dégg nañ ko ci ñun ñi xaw nañ ko ci daj daanaka waaw lu ne dégg nañ ko ci moom da ngay taxawaaloog ni nga woon liggéey ak nangam noonu daj nañ ko ci waaye nag Sëñ Tuubaa moo nekk loo xam ne comme moom mi nga xamante si ni moo daj lim daj kon lu leen luñ ci daj rek ñun asaka si sax mënuñ ko ci daj waaw asaka si sax mënuñ ko ci daj kon luñ ci daj rek ak cant lañ koy def cant la waaw jërëjëf loolu moom jànkat bu nekk buy door moom di nga ko dégg wallaay ndeysaan dama doon seetaan benn émission ci Solution TV ñu dalal benn waxtaankat waaw mu ne ndaw li nga xam ne daa jóg jëm ci musique buñ ko dee seetaan dañ naan nañ ko jàppale ndax daa am talent waaw kay waaw góor bu dee footballeur bi ñu ne nañ ko jàppale daa am talent waaw bu dee mbërëm la mi ñu ne nañ ko jàppale ndax am na avenir am na doole am na avenir waaw léegi nag bu dee waxtaankat bi wala jàngkat bi ne ñu ne ko demal liggéey ñu ko demal liggéey da ngay taxawaal rek loolu xam nga loolu dafa nekk loo xamante si nii sax daanaka bu yeboo ñu ne lu mënta ñàkk la parce que ñi def loolu ci am po ñi am po jaral loolu maanaam saytaane leen roof doole yoo xam ne ak xel moo xam ne loolu rek la seen xel mën a nekk dëgg la ndax xalil maanaam damay faral di wax lu bari ne maanaam leer ak lëndëm mënuñoo ànd déedéet bu àndee rek kenn ki dina dem bàyyi morom ji waaw ndax maanaam sobe ak am soow mënuñoo ànd déedéet lu weex ak lu ñuul duñ mën a ànd dëgg la il faut lenn la dem bàyyi morom ji deret ak soow mënuñoo ànd déedéet noonu la maanaam noonu la yépp mel fi ñu toll nii maanaam boo nekkee ci lu baax faaw ñi nga xamante si nii ñoo nekk ci safaan bi duñ la jublu faaw far force duñ la jublu dëgg la ak waaye nag yow yaay am sa fullaay sa fayda joo xamante si ni nga xam li nga bëgg xam li nga bëgg xam fa nga ko bëgg a yóbbu ndax xol rek moom la suñu borom di fay dëgg la xam fa nga bëgg a yóbbu xam sa yéene ci maam di ko doxee di ko waxee dëgg la donte nag nit ñi bul xool ne kii nii bëgguma wala kii nii nangama man déet man xooluma yooyu man li ma xool rek mooy li ma intéressé man dëgg la noonu laay doxee man li ma intéressé bañ naa ko ba fi mu toll nii man jamono ji may jàng métier nga xamante si dama faa fekkoon samay morom ñu bëri maanaam bi ma demee ci ñoom gis na ñii maanaam parce que boobu dama laa dem fekk comme gone koy dooga dugg jàng métier nga xam ne lu bari xel mi du ci nekk mais man loolu suñu borom dama cee teel a dimbali bi ma ñëwee fekk ñoo xam ne sama génération mën naa ne la donte maa leen mag waaye ñoo tolloo ci jëmm waaye xel yi ñoo tolloowut ndax fa ma jaarun fa dëgg la bi ma ñëwee di jàng métier nga xam ne bu ma xëysee maanaam ñoom dañuy toog fee rek paa bi di leen jëndal caaf ak ñàkk fay la waaye man damaa ñëw ne leen mineebar nga xam li nga bëgg ne leen mineebar laa ndax boobu xamee moom mineebar rek ma soog xamee ma ko nga xam ci kaw safa bi lan ma aj paa bi moo ñëw aji ma ci kaw safa bi waaye xaw maa tas foofu waaye sama jom ak sama fayda moo may loolu damaa mujj maam mboolem ñi ma fa fekkoon ñoo may roy ñoo lay roy waaw ndax daa di ma xool naan kii barki démb la fi ñëw commencé yor tural di wër nga xam ne ñu bëri formé naa leen ci lu mel noonu ndax sama posture ak sama jom dëgg la ndax nit lu mu bëgg rek moo koy may lu mu am rek sa bëgg-bëgg la koy may waaw nga bëgg te gëm noonu la doone ci xasida yi tamit bari na ci ñu ma fi daa àndal wax dëgg si yàlla sant naa suñu Tuubaa bu baax ndax kenn du ma gis si loo xamante si ni waroo ma faa gis ndax damay faral di wax ne xalil ab jànkat li mu war a gën a maanaam bàyyi xel mooy ñu gis ko foo ko xamante si waruñ koo gis wala nga wax loo xamante si waroo koo wax ndax bu dul sa jëmm sax nga sagale ko sëñ Tuubaa bu dul sa jëmm nga sagale ko sëñ Tuubaa ndax ñun jàngkat yi dañoo bari di fiiralu foo xamante si nii waruñ fa sax xand dëgg la
ndax ab jàngkat laa rek doy na garaat. waaw dëgg la. waaw ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon si Mourou Moussa am ngeen doomi bàyyi yoo xam ne bokku leen sant mu jànkatu xasida yi kon ñun li nu Sëñ Tuubaa jagleel mënu buñ doon liggéey fii ba adduna tukki mënuñ ko Sëñ Tuubaa moo am ak baaxam ak laabiram rek maanaam boole ñu ci waaye ñun duñ ci leen lépp baaxuk sëñ bi la dëgg la jërëjëf ci leeral googu gu am solo googu comme ni nga ko waxee rek maanaam jàngam xasida jànkatu xasida am na melokaan boo xam daf ko war a mel am na bërëb boo xam ne buñ ko fa gisee dana am ay kàddu yoo xam danañ ko teg ci kawam wër waaw même bu fekkoon def fa dara sax waaye bërëb boobu daa méngoowut ak li muy def te it bëri na ci ñi nga xam ne de jànkat yi nga xam ne seenam jàng demeeguñ noonu ñu bàyyi seen métier te yore métier mu baax mbaa loolu moom du la dal de loolu moom wax dëgg si yàlla Xalil mosuma dal te duma masa dal micro bi waaw mosuma dal te duma masa dal ndax man dama boole jàng métier ak jàng xasida dem ba maîtriser sa métier téye ko te taxut ma bàyyi xasida yi dama ci fas yéene continuer ba lu ma ci suñu borom may ma xam ne loolu la suñu borom dogal léegi yow njàng mi ak liggéey bi noo koy mën a boolee maanaam njàng mi ak liggéey bi moom li tax nga mën koo boole mooy jom rek moo tax nga mën koo boole waaw jom képp moo la ci mën a pousser ba nga mën koo boole ndax déedéet yombut de ndax xam nga ne mosoo ak maam ni mu diisee boo ci xëyee ba wàcc di nga tal leneen lu dut waaye bëgg gi ma bëgg xasida yi moo tax fi mu toll nii damay fanaane maam xoole ba bët set dem ay jàng fanaane xoole ba bët set te du tee damay continuer dem xëy ba ngoon jot ci laay doog a ñëw jot dallo loolu du feeñ sa baat loolu nag moom loolu ndax dafa am loo xamante si nii tërbiyo moo la koy may maam tërbiyo moo la koy may dafa am loo xam ne tërbiyo moo la koy maam liggéey moo la koy may liggéey ko il faut nga liggéey ko waaw il faut nga liggéey ko maanaam faaw nga tërbiye sa baat waaw jamono yi ma koy doog a commencé boobu moom wax dëgg si yàlla daana métti lool ndax dama daa toog sax di war a jàng maanaam di nelaw waaye jamono ji nag moom maîtrise si naa ko maîtrise boo xam ne daanaka fi mu toll nii daanaka bu ma ko defut sax daanaka damay toog sama kër waaye du ma mën a nelaw doo nekk waaw du ma mën a nelaw Sëriñ Mounirou Mbaye mos na fanaane guddi waaw fanaane guddi nag def nañ ko lu bëree bëri sax fan nga ko njëkk a defee fi ñu ko njëkk a defee nag mooy tawféex waaw sa premier jour nga fanaane guddi sama premier jour ma fanaane guddi tawféex laa ko nan la meloon waaw booba nag xam nga fanaane guddi ñu toll nit ñi dañ koy wax rek waaye Xalil daanaka moog jàngam ngont man moom laa yemale ndax boo da ngay déglu rek ma wax la boo gisee ma ne la moom laa yemale mooy maanaam li ngay jàng ci ngont mi la moom ngay jàng ci fanaan mi mais diira bi ngay jàng waaw diira bi ngay jàng nag maanaam diira bi ngay jàng nag xam nga fi ñu toll ni am njàng moom il faut nga teg ko ci code waaw kay teg ko ci accès ndax fi ñu toll ni maanaam li gën a doy waar ci njàng mooy bëgg a ñëw rek toj jàng yi bëgg a ñëw rek toj jàng yi boo ko defee da ngay échec boo ñëwee maam da ngay teg abrajas comme ni ko suñu xayma ngay def xam nga xam nga intellectuel la boo xamante ne ku jaar ci jànkam waaw day ñëw moom lu bëree bëri da nga ko xam bu baax waaw kay ñu teg rajas bu baax ñëw commencé njàngam aw teg ko ci suuf nga xam ne am presque am njàng escalier la dëgg la jàng escalier la mais boo déggee ma lay laaj bëggee ñëw rek jël affaire bi teg ko ca kaw commencé kaw du sotti boo déggee ma lay laaj loolu maanaam lépp loo gis première da ciy xaw a métti. waaw kay waaw. dama ne la sa première guddi bi nga njëkk fanaane baas. boo ndax amoo ci benn jafe-jafe. non am naa ci benn jafe-jafe ndax jafe-jafe bi ma ci am mooy. maanaam problème awkat. ndax booba suñ ab jaañ nii laa àndal ak ñaan Cheikh Diop. te booba engagé naa guddi gi xam nga gàmmu. ak programme yi ni muy baree. fekk ne booba suñ baal Diop mii wax naa ko moo ñu muy àndal moom dafa waroon a jàng fii première heure bi mu jàngee ba pare jël oto di ñëw ba tasanteeg ma dugg si damaa yëbal Abdou mu génn si commencé ba baas bi xaw a doy waar xam nga daa garaaw ba baas bi xaw a doy waar ci lan ma soññ ne ma génn sil ndax yow yaa jàng yi génn sil loolu doon na erreur ci yow non erreur la ci man waaye fale ma daanaka man yooyu dafa am yoo xam ne du ma ko bàyyi xel ndaanaan gi mu doon
léegi yow nga war a fanaane guddi. waaw kay nga bàyyi xam nga loolu borom fu da koy def. waaw ndax man ragaluma loolu xal. xal yi man ragaluma loolu. nit kii moo ma dàq jàng ak yooyu noonu lu jëntiwuma yooyu xamal lan laay fixé. maanaam man bu ma toogee xasida yi ma war a jàng muy njàng mu leer dinaa ko jàng bu ñëpp dégg ko. waaw. loolu moom mooy sama fulla mooy sama fayda bu ma toogee li ma war a def daal en tout cas dinaa ko def moom ba mat sëkk. waaye kii moom a dàq jàng nag yooyu moom wax dëgg si yàlla mosuma koo sóoraale du ma ko mos a sóoraale ci àddina. léegi bi nga ci jógee nag. nga commencé di ko miin ndànk-ndànk. waaw kay bu ma ci jógee nag ci laa gën a xamee nag maanaam engagement yi ndax boobu dafa am problème bu ma ci dal mooy. bi ndee ba ma génn si. ñii ak seegun. ñoom dañoo commencé di xuloo ndax dafa am tendance bu fa amoon. ñii dañ ne woon kii la ñuy jël ñee ne kii la ñuy jël. waaw kay léegi nag bi ma dugg see maa ñeenti nit. ci ku war a fanaane. ànd ak ñeenti nit dugg ci baas bi. ñëw téye micro bi commencé. maanaam ñoom ñu commencé ak ki ma fi andi woon ak ñeneen ñi doon contact. commencé di wax. waaye suñu borom dama cee dimbali. buñ commencé di wax rek seen ki doon wax. avant kàddu gi daanu. maam taxi bi gaara na gaa yi dugg ci biir. nga xam ne suñ tubaab rek moo mën a dimbali. moo la dimbale foofu waaw moo mën a dimbali doomu aadama ndax moo tax ma ne la lu waay di dugg rek. na ca duggee. liggéeyal sëñ bi rek. waaw liggéeyal sëñ bi rek. jërëjëf tubarkal ñoom seen xol mujj na. waaw mujj sedd lool. waaw ñu ne tubarkal. wala ndeysaan. alhamdulilah. waaw léegi nag nga jógee ci loola. commencé nag di ko miin si ndànk-ndànk. di ko gën a miin soo ñëwee xam fi ngay commencé xam ni ngay dooree xam ni ngay téye xasida gi. ba mën a jël benn temps bi. léegi nga jóge ci loolu. yaa ngi am jàng ay génn yoo xam da ngay génn dëkk bi. waaw bu baax a baax. yoo xam ne ay fanaan lay doon. waaw bu baax a baax. sëñ Mounir day fayeeku. waaw dama fi ne nii maa commencé naa moom. di fayeeku waaw commencé naa di jël ay déplacement maa ngi koy commencé jëloon. da ngay pour njëg oto bi la wala. waaw xam nga nag nit comme que comme ni ma jàngee métier maçon ba commencé di fayeeku noonu laa fas yéene def nag ndax nit ki lépp lu muy def war na ci ñaan ak avancement waaw. kon daal fi ñu toll nii da ngaa ministère boo xam ne nag ci ku lay woo ci moom lay jot wala ku lay woo ci yow lay jot. ministère nag mooy jëw nañu kuréel bi rek Sëñ Demba Dia. Sëñ Demba. waaw moo jëw nañu kuréel bi rek. moo jëw nañu kuréel moom kuy woote moom lay woo. waaw kuy woote mën ngay woo ma jox la numéro am nga waxtaan ak moom. nga waxtaan ak moom. waaw. bu dee jàng yoo xamante si engagement la bu dee jàngi barkeelu yi nag moom du aajo kenn. du aajo kenn da ngay kii rek daal di koy kii. man la ñuy jokkoo rek ma wax ko gars yi ñu. waaye du tee nag dinaa la teg ay sart yoo xam ne ndax nit ñi léegi daf cee bari ñoo xamante si ni bëggu doomu aadama xaalis lañ bëgg te fu ñu def seen xaalis daan ko fonk. waaw dëgg la de. waaw dëgg la de même boo xamul dara sax buñ la fayee faaw ñu fonk la lool. même waaye boo xamee boo mënee jàng lool ba ñëpp di la coow. waaw bis boo kiiwu tamit kenn du la lijjanti. déedéet waaw loolu moom lu wér la ma wax dëgg yàlla jërëjëf sëñ Mounirou Mbaye moom la ñu dalal seen émission ëttu jàngkat yi ci Zikroulahi TV tubarkalla ñu daal di seq ak moom waxtaan ngir fi mu dooree ba fi mu agsi tey jii tubarkalla mu boole njàngam xasida mi ak liggéey bi nga xam ne mooy maçon. liggéey maçon. léegi fi mu toll nii mën ngaa tabax bâtiment bu baax a baax. boo xam ne ni plan bi lañ la jox rek nga ne lii dañ ko bëggee nga def loolu ba mu yegg. waaw. jébbal borom caabi ji. wallaahi ndeysaan def nañ ko lu benn du ñaar. def nga ko lu benn du ñaar. waaw. bari na kay. léegi bu fekkee ne tey. étage kay sax moom. étage ak yëpp da nga koy def. étage moom daanaka étage moom moo gën a yomb. moo gën a yomb. étage. moo gën a yomb. ndimbalal sëriñ bi la ci am ndeysaan ndimbale yàlla ndimbale sëriñ bi la ci am moo tax fu mu toll tubarkal lépp day daal di yomb ci moom. su ko defee ngeen xamee ko noonu rek bu ko defee dañ ciy daal di bàyyi mu yëkkatiwaat beneen xasida rek incha allah. ci kaw xam ne moom ngay roy sax. Baye Moussa Gueye. may ñu ci ma déglu ko. يا سائلي عن سبب تسيمي يوم الخراج شيخنا الخديم يا سائلي عن سبب تسيمي يوم الخراج شيخنا الخديم داري تدعى بمبك باري بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم سبت من ناصر لخدمة المختار في سار الزبر
taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak yett lim bile woor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yaate ndax ñu nelaw seen xel yi dellu seeti kuréere mbir day laaj ko xam lu mu xamul laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul gumba yi njàccar laa ngi te ngeen newa dem man ku xamul laajul ku xam xaw mawlayam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bum ko xul falaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw seytaane xammee ndugalam te jéema roy lu rijaalu laay te jéema roy lu kulu jaani laay alxayru fil muxtaaru al muxtaaru laa filasi nufaasukum taxtaaru xat jaawkum minal ilaahi nooru bamba jago kurwaale sanda nooru bamba jihaar ak ñoom jihaadi nafsi boobe sëriñ saagi kona filapsi xaataltu wil baari la wax saytaano kab-kabu xayral wara awtaana noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak zil keroog payoor ba wa man yuhaajir fi sabilillahi mboot maa ko yóbbu foofa doona laay dee Sëñ Tuubaa jërëjëf barkal da nga ko dégg ñooñu moom eeram dafa xaw a niroog bu Sëñ Xaadim Géey waaw daanaka benn lan waaw dafa xaw nañoo niroo lool sax daanaka benn lan barkal ndax Sëñ Xaadim Géey da koy roy ci ay rajo ci bari waaw loolu moo tax waaw jël xool caméra bi léegi nga xam ne kon ñaar yooyu pour boo koy roy booy roy nu mu tudd sax Sëñ Baye Moussa Gueye Baye Moussa boo koy roy day yomb ci yow ndax sëñ waaw tubaarkàlla jërëjëf nante nga nag ndeysaan tubaarkàlla ñi ngi siyaare sëñ Pape mi ngi doog ak si noonu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare bu baax a baax jàmbaar lool moom it ci gën a am positif lool ndeysaan noo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare bu baax siyaare mboolem waa kuréel gi ñëpp rek da nga am kuréel waaw amoon nañ yéene ñëw kuréel bi yow yaa ko moom wala kuréel bi waaw mën nañ jiital may seen jëwriñ ñoom ñëpp jëwriñ ji waaw loolu yàlla boo amee jàng rek ñoom ñëpp ñu daal di waaye nag am na ay jàngkat yu nekk ci biir muy Sëñ Cheikh Ndiaye Sëñ Xalil Sëñ Ablaye Gueye Sëñ Ablaye Diallo xam nga ko moom waaw Sëñ Ablaye Diallo sama xarit waaw kay ci la bokk ak Sëñ Ateex waaw Sëñ Ateex Xaalim Gueye lay roy Sëñ Cheikh Ndiaye Xaalim Gueye lay roy Sëñ Cheikh Ndiaye moom moo ma dàq jàng sax waaw jàmbaar lool ci xasida yi loolu day moom ki ñaan koy wax waaye fi ne moom sax mën nga ko dàq jàng nag tubarkal loolu lépp danañ ci xam ndax ñoo ñëpp danañ leen seeta ji bu neexee yàlla incha allah rabbi tubarkal la léegi bu ma la bëggoon a laaj njàngam démb maanaam nañ daan jàngee démb mag ñi waaw ak njàngam tey jii nii xam ne yenn saa xale yi moom dañuy nekk bu seen yaram tàngee nu ne la ñuy jàngee waaw mbaxloo yeeg dukkat yeeg fecc yeeg ban jàngan nga am ci loolu waaw jàngam démb ak njàngam tey maanaam daanaka jamono mooy doxee noonu rek waaye jamono doxee noonu ba amul maanaam bëriwul wuute ndax rumbaxloo beeg xumb bi moom loolu moom ñenn ci jàngkat yi ko man rek ñoo koy def waaye moom yàlla dogal na ma néew ma noonu moo tax li ma ci xam daanaka xawuta kii xawuta bëri waaw daanaka njàngum rumbaxloo moom maam daa nekku sama deret daal dama ko mënewu ma ko wax dëgg si yàlla jàngat bi ma ci am nag mooy comme ñoom xañ na dañ maa gën a jàmbaar rek gën maa njaflax rek loolu laa ci gis ndax am jàng moom baax na mu yëngatu moom baax na ci lool waaye nag genn ëppal gi moom mën naa ñàkk tamit waaye jàngatu xasida nan la war a mel jàngkat xasida moom ni mu war a mel mooy benn jàpp ne noonu la jàngatu xasida war a mel waaw mooy benn siluise gëm sa bopp maam boo toogee di jàng xasida yi nga jàng ko ngir Sëñ Tuubaa waaw te bañ ko jàng ngir ab dërëm wala nangam sañ nga nag boo jóg nag di dem maam sa jëmm nga laaj déplacement ndax sa jëmm waaye defoo ko ngir xasida yi ndax doomu aadama wala xadd karam naa bànni aadama maam sa jëmm suñu borom moo teral doomu aadama kon booy fayee ko wala ngay laaj déplacement sa jëmm moo tax waaye du xasida yi loolu bëgg naa ñu xam ko bu baax a baax maanaam képp ku ñu déplacé ñun suñ jëmm ngay war loolu loo xamante ni war na ci ñun ndax bu ñu jóg di dem war na noo paas war na noo joxe dépasse ñi àndal war nañ leen paasal
ak yeneen ak yeneen. ak yeneen yoo xam ne war na ci. moo tax ñuy laaj li ñuy laaj. moo tax ngeen di laaj li nga xam ne te doon ñaan it mu gën a jëm kanam maam laaj yi moom gën a jëm kanam moom. waaw li ngeen laaj pour jàngal nit ki moom seer na. maam sànni pa ci jàng yi ak na muy demee. sànni pa ci ki ngay jàngal ak. waa kay fu dooleem toll ak bu doon mbooloo koy def du bokk ak bu dee kenn nit a koy def. waaw ak nam koy defee tamit. waaw. jërëjëf fekkee koo xamante si ni mën na ko. am na doole te defalu ko woy dawlo wala nangam. dañ koy laaj du bokk ak ki ngay xam ne woy dawlo lañ koy defal. lañ koy laaj du bokk ak tamit bu dee mbooloo la ab daayira boo xamante si nii ñoo dajaloo jël jàngkat bu mag bëgg laa jël yow it nga commencé lim jàngi du bokk ak muy doxee. jërëjëf sëñ Mounirou Mbaye seen émission ëttu jàngkat yi ci Zikroulahi TV moom la ñu daal di dalal muy koo xam ne tubaarkàlla yar gee ki teggin gi foo ko takk rek weesu na ko moom nag mën na ko bañ a xam wala mu bañ ko nangu. waaye ñun moom lu ñu gis dañ koy wax buñ gisoon nga mel neneen na ko tubaarkàlla tamit duñ sawar ci yow wala dañuy wax la ñu xam rek waaye bañ la xamee ba léegi gisuñu benn changement ci lañ la xamee woon ca yar gaak teggin nga moom mooy continuer ba tey. waaw ñu lay ñaan nga gën koo yokk bu baax a baax a baax a baax. te xam naa ne doo ci jóg ndax ginnaaw bi ngeen ndaw nga ko defut. kon doo bàyyi ba doon mag moom wax dëgg yàlla di soppi aw doxalin. tubaarkàlla yàlla na suñ borom gën a taxaw la bu baax. léegi sëñ Mounirou. tey man ma soxla la. di jàng soxla ko nga jàngal ma. léegi am kenn koo xam dafa la woo. war la commencé lu ab sànc. te même suur bi lay doon bu boobaa nooy lijjanti ñaari programme yooyu noonu. waaw xam nga sànc moom. sànc bi de. mbirum bëccëg la. xam nga sànc moom mbirum bëccëg la jàng moom mbirum guddi la. fekkee ne jàng yi ngay jàngul yow guddi la. dana mën a nekk. waaye bu fekkee ne bëccëg la. ndax léeg-léeg sax ñun dañ koy def bu yàggutoo bi rek dañ koy def dañuy commencé liggéey ba suñu yaram tàng ñu dem sangu dem ca jàngee ñëwaat ci liggéey bi. waaw loolu def nañ ko lu benn lu ñaar. waaw waaye bu fekkee ne nag lu engagé suñu bopp la ndax nga xam ne suñ sago lañ ciy doxee. noonu la ñuy def waaye bu fekkee ne dañoo jël sa journée bi jaamul boo xamante si ni loolu duñ ko man moo tax daanaka liggéey journée yi sawaruñ ci ndax ñun dañoo bëgg di pousser suñu bopp daal moom. léegi yow tey jii boo deen ba nga xam ne tey njàng mi ëpp na la doole benn ëpp doole bi. nga xam ne doo toog benn bis boo xam ne doo jàngi. waaw bu boobaa nooy def liggéey bi. bu boobaa tamit du tax ma bàyyi liggéey bi. ndax liggéey bi dafa nekk loo xamante si nii mën nga koo def te doo jaar ci sànc ba. ndax am na gone yoo xamante si nii man maa leen jàngal métier ban béro. ak ñoo xamante si nii tamit ñooy ànd di liggéey. boobaa ni ñuy def. dañuy jël jëwriñ ji nga xamante si nii moom lañ faral di àndal lu bari. boole kook ay maçon ñu continuer ca ñu continuer ci liggéey bi ñun ñu continuer ca la ñuy def. waaw. ndeysaan. tabarkàlla. kon daal moom daal su ma déggee Mounirou Mbaye sëñ Mounirou. mooy liggéey bi moom fas yéene koo bàyyi. fas yéene koo bàyyi. même mu njàng mi demoon ba am doole lool sax. waaw du tax mu bàyyi li nga xam ne moom mooy liggéey bi. feeg ñu koy def loolu duñ ko bàyyi xanaa kay ñu dem ba ñoom ñi nga xamante si ñoo ñu jox sànc joxatuñu ko. loolu moom bu fekkee ne sab liggéey rafet na moom te it loolu liggéey tubaarkàlla moom nit ñi duñ la bàyyi joxe sànc. mais est-ce que yaa ngi suuraale. nga am benn équipe boo xam ne. waaw nga xam ne yow saaru entrepreneur ngay doon. yow benn équipe boo xam ne tey ku soxla woon ku ko tabaxal. yow sa équipe ngay yóbbu. waaw nga xam ne yow du la yàqal sam njàng dara. loolu maa ngi koy sóoraale bu baax nee naa la am na gone yoo xamante si ni maa leen jàngal mais ci ban beru. dañoo beru waaw buñ beroo kay nekkutuñ ci yow. ban beru lu tee bu ma amee sànc dama leen di jël. ñoom di leen fay journée spéciale ñu continuer di liggéey. di leen fay journée. waaw. yow yaa ngi ay jëriñ sax yoo xamante si ni xam nga liggéey moom boo ci yàggee lu bëree bëri. sa xel yaa ngi koy xam da nga ko ciy xam. xam nga fekkee ne da nga ko ci mën a lijjanti tamit. xam nga mënoo nekk rek ci benn jotaay rek. nekk ca. dina am loo xam ne yaa ngi koy xalaat. waaw di ko bàyyee xel. bu baax a tey baax man dama doon jàngkatu xasida. ba pare doon maçon. di liggéey lii bëgg naa créer loo xam ne. saaru entreprise lay doon. jàngkatu xasida yi nga xam ne ñi ngi sama ginnaaw mën naa taxawal bëgg na maa taxawal loo xam ne. ñoom kenn du ci sonn. ndéem ñoom ñu yaafu su ñi ngi seen liggéey bopp. mais da nga am yow loo xam ne nii
maanaam di nga ko bëgg loo xam ne dina la mën a gunge say jàngkat yi nga xam ne ñooy topp sa ginnaaw nga xam ne benn équipe lay doon boo xam ne tey liggéey bu ngeen mën a song yéen ñëpp koy songandoo nga nekk ca bopp ba yaa ngi xalaat lu mel ne saaru doon ko saaru entreprise boo xam ne saaru entreprise waaw xam ne yow matériel yëpp da nga koy am waaw matériel yëpp da nga koy am sëñ Pape Ndiaye doon peintre kat waaw sëñ Ablaye Diall doon plombier nga xam ne loolu lépp day nekk ci benn jotaay bi nga xam ne yow matériel yooyu yëpp am nga ko nga xam ne tey boo engagé sànc rek sànc bi balaa nga ko génne yow caabi ngay joxe daanaka ñu bari waaw caabi ngay joxe parce que loolu bu fekkee yàlla dimbale na la ba lépp wuy si la soo ko taxawalee dina yombal sa liggéey te dina waaw bu baax a baax loolu lu am solo la loolu lu am solo la sax ndax nit ki départam la xam waaye alluwam mënu koo xam ndax suñu borom mooy def loo commencé moom moo ciy dugal loxoom ndax dañu commencé leen rek yéen commencé leen rek dëgg la foofu lay xalaatee ndax lu mel noonu ñu bëri wuñ ko bàyyi xel waaw bu la yàlla mayee benn moyen bi nga yëngu ci dara da ngay wut matériel yi nga xam da nga koo soxla yëpp xam dañ ko soxla waaw nga xam ne tey buñ la engagé ci loola pour nga dajale say nit yi nga xam ñëpp dañuy liggéey ci loola day yomb nga xam ne tey loola boo ko sungee rek balaa nga caa génne la nga ci war a def yëpp day mat nga xam ne noonu ngay jébbalee borom liñ la liggéey loo waaw fi ne bari na sànc yoo xamante ni dama koy jël maanaam mboolem daanaka ñu fay liggéey ñëpp maanaam ci sama loxo lay jaar bu dee plombier ba bu dee carreleur ba bu dee menuisier bois ba yëpp maam am naa ñoo xamante ni bu ma ko soxlaa su ma leen wooyee ñoom te macha allah liggéey bu garanti lañ koy def bu garanti ngeen waaw ndax ñooñu fa ma jàppanteeg ñoom ma fa ma doon jàng métier foofu laa jàppanteeg ñoom ba léegi ndax man damay faral di wax ne man kóolëre dama koo fonk lool dama koo fonk lool ndax ki nga xamante si ni daanaka yéen a jànganoon métier bi li nga xam ci moom doo ko xam ci ku bees koo xamante si ni tey jii rek nga xamante ak moom te man fi mu toll nii loolu dama koy bàyyi xel sama liggéey lu bëree bari na ñoo xamante si ni su ma wutloo comme plombier wala nangam may xool koo xamante si ni xamante naa moom xam naa ab liggéeyam boole daa xaw a doy waar waaw kay ndax boole dafa nekk lu doy waar mën na laa yàqal lu bari mën na laa jural tamit lu bari dëgg la kay dëgg la de jërëjëf comme ni nga ko waxee rek mébét yi nga am yëpp ak yéene yi yàlla na ko suñ borom sottil ba nga xam ne da nga yor sa entreprise boo xam ne lépp dajee ajobu rek xam ne tabarkàlla tey ku la soxla rek da lay fekk ci bureau ba waaw loolu yàlla mën na ko yàlla def te suñ borom moom moo yor mbiram waaw dëgg la de te néewul kii laa ko jox wala kee laa ko jox wala kee moo ko war a nam day jot tam mu def ko waaw bu jotugul nag moom mënoo fexe ba mu am waaye bu jotee rek moom day daal di yomb sëriñ Mounirou Mbaye ci njàngamee xasida yi rek la yem wala ci njàngamee ci liggéey maçon bi ci la yem wala am na leneen lu muy yëngu waaw njàng mi nag ak liggéey maçon bi rek yemun ci ndax dafa am loo xamante ne suñ bàyyi ci lañ ko doon na muy suñ Ahmadou Mbaye ku ne xam na ne moom day yëngu ci wàllum lasaraar waaw di ci jàmbaar lool te bari na ci joo xamante si nii ci moom lañ koy jëlee bari na ci ñoo xamante si nii tamit ci ñu ngi koy jëlee ci suñu yeneen xarit ndax dongob daara moom day bari di jënti te ñun suñu borom danoo may maanaam ku bëgg a dugganteel yow loolu suñu tabiya la bokk da ngay def ay wàllam ñaan ak yooyu dama ci yëngu bu baax a baax dama ci maa ngi ciy saytu bu baax a baax fi mu toll nii seet moom nga wax noonu fi ne maa ngi ciy seet goo xam ne su ma la seetalee maam damay xam sa sarax xam sa rawaan ci lu muy dox ci ndox lay dox wala ci suuf lay dox wala ci ngelaw lay dox yooyu yëpp dama koy xam ba tey ci wàllam seet nga yam wala da ngay ci wàllum seet fi mu toll nii bu ma la seetalee damay xam li ma la war a defar bu dee xaatim bi ma la war a bindal sa xaatim spécial dama koy xam damay xam buntu bi ma war a duggee tamit ndax xaatim lu doy waar la fi mu toll nii boo ko jàngut ba xam ko nii pour nga mën cee def wala nga mën cee dindi man nga cee yàq loo xamante si nii ba àdduna tukki doo ko mën a defar yow wàllam ñaan ci sa papa nga ko jëlee wala da nga am leneen loo ci jàng dolli ko ci ba bari na ci loo xamante ne sama papa laa ko jëlee li ci des dama maa koy gëstu di gëstu yi waaw li ci des ca daara ji la am na yu ma jëlee ca daara ji tamit xam nga doogab daara moom ji bari ak kilifa yi nga xamante si da ngay jëflante ñoom jàngaleen ba seen xol sedd ñu jox la loo xamante si
boo ko defee rek da ngay gis boole li nga dond boole kook li nga jàng waaw kay ak liñ la jox ak liñ nga jox ak li waaw nga yooyu gis yëpp de boo ko boolee tubarkàll waaw léegi da nga jëm ci wàllam seet ci nga yam wala da ngay faj lu mel ni gars yi di faj ay ndoxam si tek ay yeneen ak yeneen ak yeneen wala yooyu waaw ndoxam siti dañ koy faj ñun ñi dañ koy faj waaw dañ koy faj am garab goo xamante si buñ ko boolee nangam a nangam suñ la ko joxee soo ko naanee 2 fan wala 3 fan tubarkàll da ngay gis am da ngay gis am tan waaw ak yeneen ndax leen tamit jaaxal na ma xanaa boo dee jàng xasida yi bu yàggee daa am loolu jiy feeñu di la jox ay secret rek yooyu waaw si maam jàngam xasida ci la lépp nekk xalil dama gis jàngkat yi ci la lépp lu baax ci la nekk ndax xasida ci lépp lu baax ci xasida la gën a gaawee ndax fi ñu toll nii jàng maanaam xasida yi suñ Tuubaa daxañ na ci loo xamante si ndax fan yee jàll damay weddi génn weddi ba ci yàggate mel na gént dikkal ma maanaam wan ma xasida goo xamante si nii maanaam bi ma ko adatee ak weddi gi ma doon wedde maanaam weddi gi xasida gi moo jàpp weddi gi xam xasida gi daanaka fukki bayit ak ñaar nga toog ko war ko jàng ko juróomi yoon nga koy jàng mu wecci weddi gi xam loolu maanaam xasida yi Sëñ Tuubaa da ci daxañ loo xamante si nii mënuñ koo xam sax mu xajut ci bopp dëgg la de xajut ci bopp te lépp mu ngi ci lépp lu baax mu ngi ci xasida yi li tax ma laaj la loolu dafa gis jàngat xasida yi bëri yoo xam ne léegi ay ñaankat lañu moo tax ma laaj la question boobu mbay ginnaaw nag tontu nga ma loolu alhamdulilah tubarkàlla tey ku soxla woon Serigne Mounirou Mbaye ci ban numéro la koy jotee ak fan la nekk ci Touba Tindodi 5 boo ñëwee ba Sumpug Badiagne boo jëmee route Ndindi bi boo ñëwee ba Sumpug Badiagne ngay wàcc def tout droit mbedd 30 bi foo laajte kër Mounirou Mbaye xasida ñu joxañ la ko wala nga woo ma ci sama numéro 76 844 17 61 mooy numéro bi gën a siiw waaw 76 844 17 61 waaw léegi da ñuy mayaat ak xasida ñu barkeela waat ko te daal di tàggoo incha allah ndax jamono ji daa mel ni waxtu wi xat na lool te tey la àjjuma ñu ngi ci midi 36 waaw iblis isnadaytuhu biya wali ayasa minillahu hinda jewali iblis isnadaytuhu biya wali nafali khairillahu qablu findari bi ahli badril wusudi kadari nafali khairillahu findakaru kulla li jarhul makaru allamani rahmanu fi safina bi annani khadimu sil madina barani law ladal kunakiri min kulli jalibin ilal manakiri asabani law fi karam basa khablu mubarisi wani khalbasa داني الرحيم هند داومي له بما أخناني تساومي يسر للمنى لدى لبرولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي لي خاد أهل بدر الوسودا من سأل واسي والعسودا يقود لي عيس وكون الله تبصير لا إله إلا الله ساق لخير الله فيما ينبى ما ساق البيع وعلى جنبا ناجيت بها نصير يا ولي كفيتني إبليس عند الجاولي جرجف خادم الرسول كدل ياو بلا جنون بوان غبن دفغور
yow la yàlla ndamoo ci kaw ñi fi jaaroon gi la wax nag malaaka yëpp a ko seere Sénégal tuuti tey mu yàqu dogoon yow ceddo yi rey tubaab yi jàpp di doore ba nga sàlloo fi aw nu laay ba dem Ndar jàll géej jël si réew mi dal di libéré ma ne baas dem lu rëy lu ñor li ñoom tey sunu waaji xanaa gabon nga ko ngoore tekki leen cuuri jox ko daal di ko jiital bari jaal yëpp yam la Ahmadu doore yow la yàlla ndamoo ci kaw ñi fi jaaroon gi la wax nag malaaka yëpp a ko seere di Sëñ Tuubaa jërëjëf tubaarkàlla ci njàng moom solo moomu ci xaside gi yeeg wolofal bi tubaarkàlla bu ko defee dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggu daal di tënk jotaay ba beneen yoon incha allah. waaw kay jërëjëf Sëñ Xalil maa ngi lay sant bu baax jërëjëf di sant sunu ñaari waajur bi leen ñaanal sunu borom yàggal leen fi te wéral seeni cër ba lépp loo xam ne yéene nañ leen ko sunu borom defal kartan ak xéewal yu ñu leen ko defale barkeb Sëñ Tuubaa te yàgg fi suñu kanam bu baax a baax a baax di siyaara baax Sëñ Xaadim Géey mi nga xamante si ni moom la ñuy roy ci tiisu doy waar woowu nga xamante si ni moom moo xew ci ay ñi muy àndal ay awkatam lu ñaan suñu borom fëgg seen bopp yëkkati leen wéral leen ba dellu ci seenam liggéey barkeb xasaayid yi te bu mu fi amati na mujj tey suñu borom mën na lu ko raw yàlla na suñu borom musal leen ci cat ak lépp loo xamante si ni day lor ak mboolem jànkat xasida yi ñëpp ñaan Sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi wéral ay cëram ak mboolem kilifa yi diine yi kilifa yi aada yi ñëpp Sëñ Mudu Fulal ñu ngi koy ziar baax suñu xarit suñu wóllare di jàmbaale Sëñ Abdul Karim ziar baax Sëñ Cheikh Kan ak Sëñ Moulu Kan Sëñ Mor Kan mi nga xam ne mooy xalifaab Sëñ Cerno Sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifaab Sëñ Xawsu di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi wéral ay cëram barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf lan nga wax ci Zikroulah TV waaw koy Zikroulah TV nag li ma ciy wax mooy jàngut xasida yi ak sikarkat yi nan ko jàpp te bañ ko yemal ak dara ndax ki nga xamante si ni mooy feeñal li ngay def te liggéey Sëñ Tuubaa dañ ko war a feeñal ba mu dem ca kanam ba ñëpp àdduna bépp dégg ko ba àdduna bépp di ko dégg leen ñaan Sëñ Tuubaa maanaam lépp loo xamante si ni yéen a ngi koy liggéey jëmale ko ci yoon Sëñ Tuubaa yi mu kawe ne jant barkeb Sëñ Tuubaa Sëñ Xalil maa ngi lay ziar baax di ziar mboolem waa Zikroulah TV jërëjëf leen ñaan Sëñ Tuubaa defal leen tawfeex ak taysiir jërë ngeen jëf Sëñ Paam Njaay mu ngi koy ziar baax jërëjëf ak mboolem kuréel gi jërëjëf kon ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di am mbégte kontaante bu baax a baax ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel ci Zikroulah TV comme ni mu ko waxee rek Zikroulah TV jàngatu xasida yi sikarkat yi waxtaankat yi sëriñu daara yi ñoom ñoo ci bokk yam kon ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp képp koo xam ne bëgg nga ñu fekk si la ba fi nga nekk boo ñu woo ci numéro téléphone bi 77 343 12 74 su ko defee incha allah dinañ la fekk si ba fi nga nekk bu neexee yàlla ñu daal di def ak yow waxtaan wi incha allah rabbi kenn ku si nekk nag buñ ñëwee nag wala bu ñu déggantee rek fii ñu war a jaar ba fi ngeen war a jaar it dina mën a yomb loolu incha allah rabbi bu neexee yàlla ñu ngi ziar bu baax borom kër gi Serigne Bassirou ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm di ko ñaanal jàmm bu baax ndax lii kat lu yaatu la tey mbégte lañ ci am bu baax a baax ndax lii mooy wane ne bëgg na li nga xam ne moom mooy li Serigne Mounirou nekk muy xasida yi te it ku soppi Seexul Xadim la ndax bi ñu ñëwee rek fekk nañ fi nataalu Serigne Touba boo xam ne ba soñoon ndeysaan tubaarkàlla day feeñ waaye caméra yi ak toogaay bi moo tax tubaarkàlla du daal di feeñ waaye ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm ndax teewaay bi li muy gàtt rek tubaarkàlla jox nañu fee bernde tàng la ñu kafe jox ñu ko loolu ñu ngi ko ci sant bu baax wax dëgg yàlla di ko gërëm ñu bàyyi la nga sant ci ay kàddu ci moom rek bu ko defee waaw kay ndax ginnaaw yi tubaarkàlla waaw kay jërëjëf Sëñ Xalil loolu lu am solo la Sëñ Bass mi day sama xarit jàpp ma te Sëñ Tuubaa rek tax liggéey bi may liggéey muy liggéey maçonnerie bi ak jàng xas bi ma boole maanaam lépp loo xamante si ni da ko ci def ñun ñi lay woo ñu defal ko ci luñ ci war a def lépp teg ko suñu loxo wóoluñu lool te muy kóllëre gu yàgg ndax jamono daanaka mën naa ne ba may doog a beru booba lan xamante woon ba léegi soppeekuwut ci ni meloon ni mel nii ni la mel ba léegi soppeekuwut bëgg Sëñ Tuubaa
maanaam yaakaar sëñ Tuubaa wóolu ko di ko ñaan sëñ Tuubaa yokk ko wéral ay cëram jërëjëf kon sëñ Bassirou jërëjëf ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp di leen siyaar di siyaar sëñ Pam Ndiaye moom bu baax ndeysaan tubaarkàlla muy ko yaru bañ ko xamee ba tey nii lañ ko xamee moom it soppeeku changé benn yoon te it bëgg liggéey bi loolu muy xaside yi yàlla na suñu borom fekk si ba fi ngi ci bëgg yegg yëpp suñu borom yeggale la fa barke Xaadim Rasul wala nga weesu ko yàlla mën na ko yàlla def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba beneen yoon incha allah ci beneen nit ku mën a doon jànkatu xasida wala sikarkat wala waxtaankat wala sëriñu daara jërë ngeen jëf merci beaucoup. waa Ndindy Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindy Média.